jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ñu leen doon toppale tey bis bi nga xamante si ni mooy journée xasida bi tey la ñu dikk fi nga xam ne moom mooy résidence Khadim Rassoul waaye ñu nekk ci appartement bi nga xam mooy appartement Serigne Badar Diop ñu jàkkaarloo ak sëñ Mourtada ak sëñ Ibrahima Ndaw ak sëñ Khadim Ñaan bu ko defee sëñ Mourtada ñu bëgg rek jox la kàddu rek nga wax ñu tey ndigal li nga xam ne sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko muy journée xasida yéen ngeen di ko dund waaye di ko dundee fii nga xam ne tey mooy résidence Khadim Rassoul nan ngeen ko fiy dundee. waaw kay salaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Moustapha ñu ngi lay siyaare baax di siyaare mboolem julit di siyaare mboolem waa àdduna ñëpp rek tey nag ñu ngi fii si kër Sëñ Tuubaa gi dañu féete fi kër Sëñ Tuubaa gi si jumaay Tuubaa nit ñi nag ñu naw yoo xamante ni si Mountakha moo ñu fi bàyyi di ñu fi liggéeyloo lim ñuy liggéeyloo nag du lenn lu dul saa suñu amee ay gan ñëw fi rek ñu ubbi léegi comme ni nga gisee léegi nii ñu dalal leen si ak saali ba ni nga ko bëggee ñu amee ko noonu si Xaadim mii nekk sama wet moom waajuram moo yor bâtiment bii di bâtiment si Massamba bi sa Ibrahima Ndaw mi it day jàmbaar si kër gi nekk si kër gi ànd na ñun liggéey bi comme mel ni liggéey moom ni lay doxee ni nga sëñ bi bëggee rek caay bi lañu dénk di saytuloo kër gi nga xam ne bépp gan gu ñëw rek danañ la ubbil bii kilifa danañ ko ubbil wàcc waayam jox ko toppatoo ko ba berne yi doy ñun loolu mooy suñu liggéey si biir kër gi fii bépp gan gu am rek danañ ko ubbil si néegi daalal ko bu lu war lépp loo xam dafa war suñu moom rek ñun moom lay toppatoo loolu lañ sëñ bi bàyyee ñu ngi siyaare war na ñëpp nag bis bi nag moom kam na nga sëñ bi diggalee rek noonu lañ koy jafee nit ñi ñuy takk suñu digg lii dem liggéey ji togg ay añ dañ nii berne liggéey suñu Tuubaa kam na nga sëñ bi bëggee ak jàng xasida ñi jàng ak ñëpp a ngi si bit bi ñun daal danañ fexe daal ba benn xewal du manqué waaw ñu ngi tuwaat baax a baax kàddu yi amaana dana mënta wax si mbooloo moo tax ñu jégal baax a am solo ni mu ko waxee rek noonu la ñoom ñoo nekk fii nga xam ne mooy appartement Serigne Badar Diop wax dëgg yàlla di fi amal liggéey bu am solo di accueillir gan ñi wax dëgg yàlla képp ku fi ñëw rek ñu taxawoo la taxawaay boo xam ne taxawaay bu mucc ayib la wax dëgg yàlla kenn xiifut kenn marut kon jaaxle foo dalloo kon daal mel ne taxawaay bi nga xam ne moom moo war ñoom ñu ngi ci wax dëgg yàlla macha allah kon xam naa ba tey rek daanañ continuer rek ànd ak yéen ci yeneen rapport incha allah